Je suis un peu plus de temps. Wagoy lan mo wara sa togay bi ta nga wara jeli gurtu yele dem ca ten ba roti ko bam fess indi ko ci keur gi han nga tok ni rek melni ku jaxle lan mo xew badjan xam nga lan la man dama son dama dam dama tay munuma chaque jour di daw ci seni mbir di liggey ba melni mbam pour lan tabaski baangi ni di ñew waxo len sax lu jëm ci man du dara xana luma bon man mérito na am yéré bu baax wala dal bu baax wala ma tak cheva waw comme samay morom ni ngui koy défé ak gonay dakaru way bo batay mang ci kër gi di len guddil di len bëccëgal té téggo len ba sax nit lool nak da fay dak tay té day jé chambalo bi rafeto ma ga lay dundé chambalo bi dama bëgg nga suppi ji ko sa jinga sa cholku gi la bëgg nga sin ko nga dem soli tay ji ak faru mbam nga dik ñu dem tol tu sais père pourquoi tu cries comme ça père lan nga ma boyé nonu chambalaw bi papa hein papa tu es mon père pourquoi tu cries comme ça hein tu hausses le ton pourquoi chambalaw ben na séran ci wal nan la jikko dé barké fa pes wal nan la jikko suma xamone ni nak dañuy financer sen jang ñu japp ci nga dem bi rewum tax nga jang ñu ni ngay supp ko ni kon duma la yob rewum tax tu sais papa man bi may quitter fi da ngeen dajale li ngeen am ngeen jox mako pour ma dem à l'université dem jangi outé xam xam waaw waaw yalla def na ci xewal may sama 3ème année paréna tu vois paré nga lan ma paréna sama jang fu mu toll ni dama nek ci liggé les histoires de mbamik prend une bam s'arrête dem ba ci tol bi amatuma nation bobu daf ma raw c'est à Dakar il y a les voitures qui passent des bus tu vois chambalaw bi oui chambalaw bi sa bay ngay waxal ni de non soup jiko boy taxaw ak sa bay di wax ak mom war nga xam noy wax ak mom mbam mi tol yi ci la la yor sa ngay ba nga judd ba mak ba tol ni kon nak dama bëgg nga xam sa ciossane xam fa nga bayiko xamal fa nga jugé won d'accord ni ngay wax ak man ni kenn duko waxe cheikh khalifa gis nga suma sétul dara ni ngay wax ak mom di demay nok sa ngay mbéj ligi du dara ci man to loguma fuma nan xalé bayna lak yalla dé d'accord bette fa pêche d'accord wa papa man day daam luma jaaxal dama xamni gor gui malik tolam bi ak sa tol bi yeen ñaar yeenay jotando jiwu
jiwu bi mi am mom la lay jox te mom jiwu bobu mom lay def ci tolam te jiwu bobu it yow mom ngay def ci sa tol waye dama setlu nawet bu nek tolam bi day nak te yow sa tol bi du nak te jiwu yi don ben wa lol lu ko waral mago yaay ñanki de mané yaangi ñanki man nak duma ñak far li ñanki lol mbir yalla la sama jiw bi suma ko jele gas fi sul est ce que lèr na man dina ji wala dina sax ku yor tawam bi du yalla tol bi ngay wax tol bi ngay wax ak sama tol bi xam nga bokul dañu dend yalla mo taw tawam indi ay xewelam jox ko ko man mu xagn mako papa tu m'as jamais insulté mais tay tu m'as jamais insulté manam papa musuma ma saga bima juddo ba legi waaw mais tay nga ma saga jaxal na ma trop ndax te dag ma def luma nakri motax ma saga sangay d'accord legi papa waaw newuma la li baxul lan baxul manam mbay mi waaw baxna trop parce que man ci la juddo waaw waaw mais papa il faut nga xamni adna bi dafa évoluer manam man limay jang ah yel yi bop nga wax na manam na leer waxal ak man ci wolof ma deg manam bu ndiek waw ak legui ni aha bokatul du len woutle yef yi dafa soppi jikko elek bu ndiek ngay tak ay mbam di dem ci alba di sonu waw legui dañ la indil ay machine parce que papa xam nga man agronome la jang agro agronome la jang je suis un agronome agrégé lepp xuma ci dara wa manam suma liguey waaw ci walu mbay la culture mbay mi ñi def mi waaw way legui nekatul ay mbam dañu wut ay tricycle tricycle manam moto yoy nga xamni da nga ci tok waaw tal ko mu am moteur mu yobula ta do ci am ben choono image ci television bi ni mom la xola mom le president bi jël dal di ko indi neen na ñepp bay yow xam xam bobu nga jang mi mom la jamb dakar wa doom ram ci yow bo jange lolu bo ñew sa bay bala ngay def len do ñu waxal sa bay niko bay yow doom ram nga rek bay c'est parce que tu ne m'as pas donné liberté bok du waxal wolof ma dit wa manam waaw gis nga tracteur yi waaw tamit dañuy def commande tracteur yi daldi ñew waaw jaar ci all mi nga tal ko rek rouge muy bourrier di dem rouge bourrier wa di rouge di dem rouge wa gis na yow machine yi ci télé do gas kay do dak fas waaw do son comme yalla dimbil na ma jang na ba te lolou papa ci lolou rek la bëgg ñu dox ci mais man mbay musuma ko bañ ndax ci la juddu ngoy yow yaangi bëgg changer de melo won ni de yow do to xalé magum jëm nga yow yaangi ci kër gi li ne ci kër gi dara réru la fi lepp ngay gis bañ nako ba xamanteni suñu toggé añ mom lañuy tib rër pour diko réré yow nga soppé ku ni ci lu gago xam nga luma lay yëgal man duma sa morom musuma lek dara nak bayila luma am bokku nako ak yow dama bëgg nga lag légui jël gutti dem ci ten borot ko té boko waxat nak ñaar yoon jugal la la wax wa yow ki ci bëgg ko gaw gi mom lan la ni hé ah man dé man waru na ci xalé bi gawal la wax ya baati bi bëgg di ma sante ko yalla di ko ci gëreem ci loolu bu ñanki loolu mbir yalla mënuma ci dara loolu ay aduna dama bëgg nga ci jàngat aduna lo gis rek ci aduna rek am jàngat la yalla mo doxé non aduna ñi da leena may ñuy am lool ñi mu xagn leen ñuy ñak lool ñi mu jekki hein nangul lum leen mayon jox ñi amul wa goor gi li nga wax weddi wumako waye nga yakkan ni jarul taxaw setlu setuat mbir yi bu baax na man sama xel tayna de ko bëgg gëssu du mo sama sooy nga gëssuko hein xol lu waral lool da nga bëggol ma gëssuko wa lool dal bëgguna duma ko gëssu
dama koy gëreme yalla sant ko ci loolu ma defal jiwumako sax ma gor gëmal yalla te wolu yalla dalu ci liggey ba yo dom ram ji am nga xam xam bo ah mais papa yo tamit hop hop eh pa ki c'est ma dom la oui ki c'est ma dom la jangna ti bo hey village bu ken yi bo ngeen juk suma dom dikna wa ñewna de suma dom dikna ñewna chambal la be dikna ak xam xam voilà après dama bëgg genn parce que position mbedd mi push manam mbedd mi ni mu bindu waaw ni mu bindu waaw bima fi genn dafa yaatu won mais maintenant dafa xawa xat waaw xaw xat dañu collectiré xam nga légui nit ñi duñu dekk way bi légui dafa ki dañu collectiré bon voilà légui nak arrêt de scotch dina ñew fi téy kër yu bari parce que niñ tabaxé baxul ci digg yoon bi lañ tabax bo arrêt de scotch kan moy téy suñu dekk bi fi ngi fi ni man may chef de village fi mom dekk bi nga naan ma ay arrêt de scotch père dekk de scotch ma dekk sa way ngan père xang ba leen ñu ngi déggo réew mi mo tolatul fofu du fo jot rek daali tabax de scotch lu muy wat ci village bi fi man ma fi dogal may taxawal may def lepp kuy dog man ma lay dogal fi yep tun wi tout bu fi desh ko ñewé ma desh ci nga nan ma ay desh ko ku desh ko ci lañ fi man may chef de village bi fi may tracher may dogot may dogot numa ko nexé ma dogot dogoté ko jokot nit ñi ñu dëkk père bay ba père gi may wax la bëgg nga bay ko mon père né ma sa bay bay wala nga ma bay papa papa waaw dafa am gouvernement bu fi nekkon gouvernement bobu nekkatu fi ñi ñew ay xalé ndaw lañu tut walu souf dañ ci ay trop le président Diomaye Faye waaw xam nga ko waaw du balé ligéy rek dig na ko mune djubanti donc Diomaye légui nak xam nga lan lay bañ produit tu es le chef de quartier waaw bu fi Diomaye yone won ay éléments yo lañu jëk japp kanti déjà man damaay ya mëna dul non damaay ñak ya mëna dul Diomaye bu ñew xam ni man ligéy na fi ci village bi bima nekké xalé génn fi di dem à Dakar waaw mbeddi dafa yaatu won waaw ça se voit que bima ñëw dama am problème duggu sama biir kër auto bi sax mënul duggu population bi ah population bi augmenté donc là damay lotissé wat secteur bi yow bien sûr dama koy lotissé wat parce que li jaaru yoon arrêt des cost nak dina ñëw bâtiment yi nga xam dañ ko jotté commencer dañ koy arrêter parce que ci digg yoon bi la man ci rek nga am chambal law bi bay li jënti suñu ki mbeddi je travaille avec le gouvernement man nak ma ngi genn xol dekk bi si yone touti xol yi ñu wara arrêter ak fi ñu wara lotisser chambal law bi oui jappal père papa arrête de charrette ou des mbamiques moi je connais même pas des mbamiques laisse ça je sais comprendre nga mbam yi ci langenté sanday non mais d'accord les temps ont changé man ma ngi dem bayil sama yaay bi tout temps ngou koy tuddu diko tuddu laisse ma maman tranquille ah voilà j'en ai marre Chamalobe allo Chamalobe ki nasserant ci wal nan ko ci côté ki nasserant ci wal nan ko ci ki gis nga bu ma djugul ci mom dom ram ji xamna cheikh bobu day lad lu bon ki defani nga ni lalu lu bon xaral ma ñew